deweneti dinañ deweneti ci port bu tedd gi nga xamni mom lañu gëné yalla da dogal nak dafa benn jangat bo xamni dama ko def muy jangat bo xamni ñun wa Sénégal yépp dañu wara andando wax alhamdullilah rabbil alamin sauvegarder ko te xamni wax deug yalla amna luñu yalla bëggal amna luñu yalla deul kon ñun buñu gor gor lo juuté rek amna melni réew muy gëna jax Sénégal yalla xamna wa buñu gor gor lo tuti ñun Sénégal jël leena na caiss mais amul benn réew bo xamni dina gëna jax Sénégal ndax buñu sétlo ren ji yalla dimbali nañu ba coupe d'Afrique duggu Sénégal muy point bo xamni ñu bari ci ñun yaakaar ñu ko yalla dogal nako ñu ñew jall melni ñu neex yalla dogal na suñu mbokk chrétien ak suñu mbokk musulman bokku wër wo xamni dañ ci andando bokku ci koor wori ci mu rafet jall neex ñepp amna luñ ci yalla joxe mu am lo xamni it wax deug yalla dafa am ci biir lool moy muy tiyan layen ñepp bokko koori muy lo xamni dafa luñu yalla joxani wonñu ko nemu Sénégal fiñu tek seen tank fa mag ñi tegon seen tank buñ ko fa tege ñi rek lay def yalla nañ yalla dimbali ba mu yagga melni yalla dimbali ñu yag ko fete course mbam bi it comme niko gaay waxe man ma yirum ñikoy sétan ci yirum goné ndax wor ko ngor nara re ba buñ la yobbo nga ndogu doko mën dafa dis gan la wor ci biir koor dawal course mbam gana yow sa course mbam budul koor bo rétané wujib da ngay son bo ci bolé xif ak mar day miti ñu né nak wax deug yalla kon tank lu bax rek lañu bëgg té dañu bëgg nit ñi bëkk am ci jamm dund ci jamm té yalla dinu dimbalé ba suñu turbine képp ku fa ñew xamni li ñu yalla joxal ñun ñu koy def ndax ñi ngi dajé bo diké turbine course mbam xamé wo benn politicien dinañu ré di tapanté dinañ joxal té loxo kene ku nekk di won sa morom li façon mbam bi def té bokku ñu parti té buñu nekké ci mbidi ñinga seen politique mais buñu diké ci turbine ba doto xamé ki li la doto xamé kan moy chef ak ki nekkul chef vraiment course mbam dajalé na lool sant ci yalla suñu xol sedd ci ñu bëgg ci lool di ñaan yalla yalla na jëm karam xalé yi ñibi ci all bi sa wu ñi course mbam tassé ñu ci bari dañuy guddé ek buñu ko dawalé ci koor gi dama gëna metti ci ñom ñu na kon staff bi waxtaan du man mako décider mais biñu togué réunion ñu xélaat né li kat dina metti lool ci xalé yi dina metti lool ci kilifi yi indi xalé dina metti lool sax ci kër xam nu moy womat mamam te mam bañ na xabaxo waye ngay wor di womat mam bi rawat na sax ñu gagnal nga war ka womata del ak bañam mën na jur lu ne ñu la wax nañ deug kon nañ ko def buñu ko rité ñu ne kon nañ japp premier samedi buñu ko rité ñun ñu japp ko waxtaan ko ñu wara waxtaan ñepp kenn ku ci nekk rafet lako ñu ne kon nañ leen ko defal lool kon nak déplacement bi ci app moy lool waye lamu daan démé rek fas yéne nañ nonu lañuy démé yalla dogal na nak ren li ci gar ñepp daf ñu ci gar ndax ku ne xam nañ course mbam 4 millions de francs 5 millions de francs gennu wuñ ci ndax dépense ci am té jëlé wuñ ci lenn lo xamni su fekkon dañu tok di jaay bi wala def ko entre peinte def ay VIP nan fi nangam fi nangam bu boba dañ ci jëlé xaaliss bu bari da dañ koy amit bu boba dañuy bari xaaliss mais loolu yëkëti wuñu liñu yëkëti won moy suñu fef indépendance xalé bi nga xamni mo dëkk mbéla xapa xalé bu dëkk ndéng lé xalé bu dëkk ndufu xalé bu dëkk bu mbum sangé ak lako wër ñom ñepp ñu gëm né Sénégal lañ dëkk indépendance di ci lañ bok ñu dund ko comme ñepp loolu lañ ci djublu won mo tax jëm ñu ci dougal pass ñu leen leen né même bu né juroomi dërëm ngay fay amna xalé bo xamni du am juroomi dërëm bobu pour dugg kon ñing koy xañ sétan bi ñu ne duñ ci laaj kenn dërëm
dañ ñu laaj nak bonne volonté yi nekk ci dëkk dinañ laaj ñi nga xamni ñom la yalla dogal ñu nank suñu réew ñu ñaan leen ñi nga xamni ñom la yalla may xol bu yaatu bu ñu mëna jappalé njabot ñu ñaan leen luñ ñu may ñu sédélé ko goné yi dal di dem boba ak légui nak yalla ngi ci défal jamm amuñu ci bor ben yoon donte jëlé wuñ ci luñu yobbu suñu kër di ko lé mais amuñu ci bor nak ñi ñi jappalé nak tém dalay katan li ñu man ñun luñu am ñu ko ci def estaf bi ma andal bu fekkone ne xaliss lañu fi topé wala kenn ku ci nek da nga ñew pour am ci dara wallahi baye nga ndax ku su mbam bi du jeex ba kenn jël ci témir bu mat wala dund bu ro ñi ñi mais nak sa wu diké day melni ñom tay bi lañu ci soga tambal kenn ku ci nek di nga jël sa nit ku bax ko am di nga ñu bolé ak mom fepp fo yaakar ne buñ fa démé jël fa juroomi dërëm di nga ñu bo wax ñu dem fa té buñ leen wowe ñu sawar ci taxaw ci kon gatché ngalama estaf bi may andal suñu directeur technique le directeur technique de Mbame drop muy Babacar Ndaw waaw Babacar Ndaw journaliste le suko neexon jël casquette journaliste def comme journaliste damay ñew couvrir la dem sama yoon mais deug yalla dogal la conseil bi mu jël ren man ma mom conseil mako mako nu ngi waxe ci tobab mako mako nan amna nu ngi koy waxe ci tobab rectification mako rectifier teye baba kër ndaw mu and ak ñun ci course mbam bi te dul kërëm ben yoon ñigi ni ku ko gis ci koor gi ay ndogu lay togu di lijeenti di def ci ndogu ya mais mako rectifier mu ñew and ak man ki nga xamni mom moy da mbatt momit ku ne xamna ko ci defam ku ne xamna ko ak liggey ak gogol fu xewat am ak nek ci ak top top emission mais rek ci chané na mom mu and ak man mbay mi jabar orchestre la yor fu ne mom moy malade sen ni dugu liggeenti mu rek ci chané ko momit mu ñew ñom ñep kuma ci jël nga and ak yow nga and ak man jël lepp teye ko sa bok yalla len yalla fay yalla len yalla fay deug sponsor ya daan and ak ñun ñep ñi ngi len di gëreum ñi ngi len di sant ndax kat yag na 17e édition ñu and ak ñun quel que soit alpha mbass mi daar ci digënté bi yak na liggéey ñu bari solo la ñu bari mais kep ku la daan jox bu la joxul même lu mu dé même buy wañi la mu la jox sax rusna kurs mbam bi dal te diko dugal ci taxom mbamu talal la loxo mbamu ne loxo insha allah dila ñew kon ñi ñew gërem nañ leen ñi ñewul gërem nañ leen ñu leen di ñaanal yalla presse kees nak adina bi ñu ñew ci gën presse ndax gadd say caméra yoré say photo yoré say radio ñew taxaw jël nit ki ba mu dem te pass rek du la ko jox ndox mo nan rek du la ko jox nga gëm ko xamni dëkk bi la te sa liggéey la da nga koy def ni nga ko bëggee te amu ci kenn ku la ciy xool nga xool ci kanamam mu wane ni dëgg man am naa lu ma naqare wala lenn gàcce ngaa laa maa yéen yéen a rëkk si ko loolu naa leen yéen dama leen a rëkk si ko ne ndax xam na rëkk si ko ne nan la waay di ngeen may dimbali réquisitionné voilà waay tàkk la ma réquisitionné naa yéen voilà yéen presse aussi caisse ak presse def te caisse bu ko jëlee àdduna bi yëpp yëg ko ndax fépp lañ ko yóbbu kon gàcce ngaa laa maa yéen yàlla yàlla fay leen borom dëkk yi nekk ci dëkkaan yi yor mbaam dañ may woo téléphone saa noxo kontaan nañ ci yow ndax seet nañ ne fàtte wuñu suñu duggee ci indépendance bi ba ñëpp di ñu bàyyi xel grâce à yow mais yéen da ngeen a bokk ci Sénégal borom dëkk yi di ma wax ni bëri nañu xam suñu turu dëkk ci sa laam yi la jaar ba ñu mën a xam suñu turu dëkk ndax course mbaam bi fa mu yóbbu turu dëkk yi ñun mënuñu faa egg mais suñuy doom insha allah saa bu course mbaam bi amee yow foo ne dinañ la fa fekk ñu ne ma saa noxo bala nga woon a xam dëgg am ko dukk taxaw ci sa wet wala mu ñëw ne dalay contre ne dafa soxla ay mbaam ci suñu dëkk bii du fi génne benn mbaam mais yow boo tëggi boo bëggee juróom benn téeméeri mbaam bi lañ la fa indi ma ne leen sant yàlla ndax liñ ci bëgg mooy jàppale xale yi yàlla ñu ci fekk ngeen fekk ñu ci yàlla yàlla dolli seen sutura kon képp kuy borom dëkk dëkk dëkkaan yi wër kees ku mu ci mënti doon suma limee mën naa bañ a matal
sant na len geureum na len di len ñaanal yalla xalé yi yelu mbam yi di ñew kenn ku ci nek yalla la yalla may réussite nga jang ba am say diplôme téral say wujur téral sénégal ndax kat bo bëggé gis mag ñu bax ëlëk défaral xalé tay té kenn yéne ngi ci yalla yalla doolu su fi li ci xol bi yépp mënuma ko génné suma sañul lepp lay génné mais li ci xol bi yépp mënuma ko génné kon damay sante di gëreum di ñaanal ñepp yalla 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 doolu su fi course mbam bi nak fasiyene nono dawal course yi niko directeur technique Babacar Ndaw waxe néna fepp fuñu démé ba 3h30 du lol wax dinañu dawal première course ñi ñaan autorité yi ñi déggul ku ci melni suñu gouverneur de la région bayi nañu xel ku mu souralel musuñu jël téléphone woku ci jëlul muy guddi muy bëcc kon kok bayi nañu xel jox nañu ciir ñong koy sam diko gëreum monsieur le préfet ak autorité yépp yo xamni ñi ngi nek ci administration yi ñi ngi bok mo dund ñom ñepp ñi ngi leen di sat di leen gëreum sécurité la police la leen dalon daw nenañu du leen dal ren ndax daw commissaire bu bess da fay ñew préfet bu bess ñew fi xamuñu exactement dayo course mbam sérieusement xamuñu won dayo mais bañu diké ba gis daw la xew ci stade ba may djegul wa stade ba di len balu ak ndax tribune ya dafa fess le wor tribune ya fess xalé yi nek ci biti bari bo xamni amuñu fuñu meuna taxaw ba setan xawma fuñu jaar ba dugg ci ginnaw barrière ya ci terrain ba wiru ci wéñi and ak ñom daan daal di dam ñu para way sadd ma la mala dañay fay wéñi ndax ya dam su ne wéñi mën leen dem leen ci maire ba man duma fay dara dem leen ci maire ñun la fi nekkal na maire fay la yit yaakar na ku dugg course ba di nga gis ne defar nañ ko defar gën bañ ko defar defarat nañ ko bu mu baax barrière ya deugër na defar nañ ko bu gën nañ ko defaroon kon préfet ya commissaire yi dimbali leen ñi ci police bu doy na policier yu doy parce que la fay ñew ci nit attanu ñu ko dem ñu ci jappal wa sapeur pompier seen taxaway rafet na ndax ñi ngi ñew wa croix rouge seen taxaway rafet na ñi ngi ñew éclaireur yi sama xol set na ci ñom ndax ñi ngi ñew wa génie suñu xol set na ci ñom ndax ñi ngi ñew kon nak ay la yeen bo amé xew autorité yi ñew policier yi ñew chapar ñew ñom ñepp ñew deug deug bay nañ ñu xel nak yalla yalla doli seen sutura doli seen sutura sama wa kër yi kontan na ci ñom sama soxna ya nga ci kër ga di len togg lu wara ma juroomi mbana wala ñent mbana togg ko yobul ko xalé ci course ba ngir ñu mën ko dox koñ bi yépp dag ñew sama kër mom mo raw ak ay jang bu mu ne ngenté day tuti waye gam wala magal bo diké da nga yaakar né fofu non lay démé ñi togg songé ak ciéw yi di jox gos yi té gis nga sama sëriñ néna sëriñ Ibrahima Seck bu téna ba néna sa loxo bi bu mën ta fay ñek giñ lay défal nako sa lamiñ di ki lolay gor dafa am ko xamni bañu commencé course bi fele ba neugani buñu diké mu ne ma man may damal challenge Ablaye Wade di jël xaliss diko jox xalé ba baraw té lolou man fayuma ko mo tok jël xolam bu rafet ren ñew na jël xaliss bu bari jox muy mor dis mang koy sam mang koy gëreum ndax lolou moy defal kat dimbali na ma ndax xalé bi raw bo jëlon tay mom fukki jooni la lan jël di jox xalé mais xalé bi joggé dëkk raw ñu jox ko ko jox ko ay affaire la fukki jooni jox ko bu démé seen kër lu neex mais seen kër day neex té lolou la bëgg xalé bu dem té kat kam xamal xalé bu ñu éggé seen dëkk ku ci jël pé da ngay fété ku bi sabar lañuy def ren nak dama bëgg sax xalé bi gañi buy def sabar ga di fete kumba presse bi ñew jël ñu xam li mo am merci c'est important alors ñaata course moy am parce que benn nga wax ni 15h30 mais ñaata moy am waaw ñun nak nañ daan def daan nañu def bu ñëk ba dawal ay 4 courses wala 5 ndax bu ñu dawalé 4 courses
jël les trois premières ci course yoyu dawal len salanci bi su ko defé ñu daali dem directeur technique nak bu féké né accordé na quatre course yoyu dañ koy accordé su féké né néna ma noxon wañi benn bi dañ koy wañ bu né ma nañ dawal benn course ndax dañ koy dawal ndax nak kenn nit kenn ko jital diko fakastan té Babacar Ndaw c'est le directeur technique de Mbame Dorom koku bu né nañ dawal 5 yi dinañ dawal 5 yi inshallah mais suñu yéne moy dawal 5 course am solo bu ma neex xam nga lu ko dañu ni musée musée fa ngay denc ciossanu ñi nekk ci rew mi fa ngay denc bagage yi nga xam xalé bi juddou tay bu dundé ñaar fi at ci karam bu démé ci musée ba ñu wan ko lo xamni ba muy am bobu xalaat woon du musée bi nekk fi ci marché sa xalé yu bari bo len rombé ci buntu musée bi bo len li la la duñu xam la la am nañu fi juddou ba mag seen tank musul dugg biir musée té xam sa ay tossam dafa jaadu té musée bi musée Thiès course mbam yobbu nako fuko dara yobbu parce que tay ji ñi ma wër di presse bi am ñoo xamni international lañ buñu né Mbame Dorom bi fa la dañ nan buntu musée ku dik caisse da nga nan fan la musée né ñu wax la fu musée nga xam fan la musée né bu la nexé dug amna benn tuba mësna fekk sama deux jours bi ci buntu musée ba mu filmé ba paré nak ma laaj est ce que deux jours bi dafa bokku ci musée bi am dé li la ma laaj man ko bokku ci mais nak ci course mom mo waral course mbam bi ay nek dekul ci bir musée bi man ma koy war dem mo dama est ce que mi ngi daw ma tal ko tamit avancé mu japp gem mi ngi xam nga ni ko xam na suñu musée ah ba paré amna lu feñ fofu mais buñu amul luñu gëreul duñu joggé buntu musée ba ndax ciossan la te ñun ciossan lañuy def mais xajatu fa yalla xam na ni xajatu gouverneur mo tok ba dama sanu pour sa sécurité yow pour sa sécurité yow vaut mieux nga jëlé ko fi yobbu ko course ba ndax li xajatu fi suma fatali ko xalé yéggon ci xayya amna ko fi daano ba sapeur pompier ñoo jël yobbu ko xalé bobu bu lor won sama responsabilité ngi ci biir kon xajatu fa té mbam dañuy daw né daga ci biir mboy kuñ ci wéx gañu kuñ ci laal gañu da ngay jékki jékki mel mbam riir ci biir marché bi borom bi wëri mbam ci biir marché bi mbam bobu fa gañé té ñu am problème té course ba nak fa leen duggal mbam du mëna rëcc mbay dem fenn lolo tax ñu né kon course ba ci ni ni neex na lool wax dëgg yalla ndax indi na lu no fly waye nak musée mom ak course mbam yaakar nañ amna lu leen li walay dé sax gis nañ sa sakkat mo gëreum lo gëreum mo du wa ñeen di dëgg dañ ci japp ci sool merci ba tay la leen liggéey am na ñu ci japp duma na ñepp japp na am na ñu ci japp waye sama serigne ba serigne ma digge sek borom yalla neena dafa wax ni so mën na uppanté bari waye mën ta uppanté wex wex so ra wex rek ki la jox juroomu dëpp ki la jox ñaar témé ki la jox ku ne nek jox na la mais ku ci nek xaaliss la la jox yek yek dafa am tax bu mo mësa tax ci sama émission mané li gor gëna bëgg té mom la sacc gëna bañ li gor gëna bëgg té mom la sacc gëna bañ gor loko defal té yego ko bëggul lool mais sacc bëggul ko yi sacc ko yi rek lay bañ mais gor loko defal té yego ko bëggul lool gis nga kilay jox ak yeg yeg kilay jox ak xol kilay jox ak lo xamni santo ko ko doxo ci ba son waxo ci ba son ak ki nga xamni da ngay top ci mom di daw bam la nga jele la way mu ñoo doon ben te mor daf ma doon ñew ci suuf sa dan nañ ma jox ci suuf sa mais ndik na ma porter course bi jël ko may joxe prix bi ma ci def mom daw nga dan la autorité des yeb ñing may jox mais suñ ma joxé dama koy def ci agn bag reer bag bagage ya ak li lu yi may joxé té mor damay jox pour lolu ba paré dik na ma course bi mako jël en charge man bi ñew du raw dina ko jox nangam ñu wax ko presse bi jël heure bu joté mo def ko dar na gërem ba bi yalla saw la nak comme saw yeb amna bari ci lañ ñew amna paré amna marène gan am wala wala ren yoy amu ci no xam nga dafa am lo xamni dama ko daan éviter bu bari
ba légui mo fay invité ko mo invité la ñu wax ko mo invité wa invité délen mo corriger jang na nak way sama lam ñu xey moy bañ wa délen mo corriger comme luma la wax soow la comme soow yeb mais li wirti wuur moy amna question bu luma laaj lay manam ndax amna parrain wala amna parrain ak maré man len dafa lu may éviter ndax course mbam bi dama ne fek mang koy def man ñaar yi duma ko ci duggal duma ci duggal entrepreneur yag na ko wax te mang koy waxal duma ko politiser ben parti mum parti yep ko bo ñaar yi kok mom non lay doxale duma ko politiser duma ko def entrepreneur ala lu caisse la fête indépendance ko yëkëti té buma sa ñun yépp bokk ci mo taxit yalla fekk ci nama ci ba bo diké ci tribune ba parti yépp nga fay fekk ñu bokk nday ak bay and ak man ci course bi ku ne jël say terrain nga jox ma ñu sante la gëreum la tuddu sa parti yépp né xam nañ dimbali nga waaw ko ko def ñok ko ko deful nak man lañ la gëreum rek té nopi sérigne ci sérigne ci gëreum la waaw ndax ginaaw rek day dé wax ci 3 avril lool wa buñu yalla dimbalé ba ñu gennu koor gi bëgg nañ ko délo 3 bi mais bo sétlo tay ñun ci a manam koor gi lañu dajé amna kilifa gu am xam xam gu baax buñu né yeen est ce xam ngeen né ñetti at yi ñuy jëm yépp ci koor gi lay tobé ñu na ko ha mu né calculer defal ñu calcul bi wan ñu ñetti at yi ñuy jëm wala ñaar yépp ci biir koor gi lañuy fekk inshallah yalla ko fekke ba wess mais bu yalla dogalé ñepp gëm né gënné ko koor gi gënné ko ndax nit ñi mëna dund ko mu leen neex mu leen gënal dañ koy koor gi mais bu ñu nit ñi waxé noko def ko ci biir koor gi dañ ko ci def ndax amna da ko koor waye limay bañ kenn fi fa wax rétan fa bu indi problème té it koor wax dëgg yalla bu ñu amul lu ñu gënal man sama émission yi may def sax koor dama koy xaj ba koor di jall damay jël ci lay jël sama koor waye bu yalla dogalé nit ñi bëgg ko yit dañ koy def rek mais amna yeneen yo xamni da nañ ci némé ko moy labellisation fexé ba mu bok ci calendrier culturel ak limu wara andal yoy yëpp fan nga ci toll parce que buñ ko xassé ba duggal ci calendrier culturel manam gaay dañ ci wara mëna duggal ak yoy nga xamni day doon farata da loolu fan nga ci toll xam nga loolu dañ ko wax waxati ko mais jëfé guñ ko ndax amna maire yu fi nekk taxaw publiquement ne dañ koy duggal ci agenda culturel bu Thiès mais li leen ko defal téré def fo mu wax nañ mako yeen ñi sax télé yi dégg ngeen tok na fi ñu def audience public di génné li ñu réaliser ci caisse di génné événement yi am ci caisse ñu génné ko su mbam écran géant mu ngand ma juk pettu parce que content na bis bobu ñu tok ne dañ koy duggal ci agenda culturel bu Thiès mais malheureusement wala dommage man na xeyna dina ñew mais est-ce que jotul mairie aussi diko subventionner parce que askan wé ko mom ñi subventionner activité bi est-ce que do ci add lolu mais lolu mo jadu course mbam bi caisse amul ben événement la la wax dama koy wax ci kaw amul ben événement bo xamni li course mbam bi dundul ci caisse événement bobu mi ngi ko fi dund défilé bi ñuy def sax dundu ndax course mbam bi lañuy commencé di waxtane ren ba teewen amul benn bis bu may xey ba ngon té nit waxuma ci course mbam amul jotay ñoy rom yow ñu seen la rek té waxtane ñu ci course mbam ren ba teewen dañ ci waxtane day melni demb la leg leg nga dugg ci ay kilifa surtout suñu serigne ci diwanu caiss yalla yalla fay leen suñu serigne ci nga xamne dañuy dem di len talal serigne buma dem di lu nuy suma suké jox la ci sa loxo buma mën na len lim ñom ñep li nga may expliquer moy course mbam bi ak ni mu dem serigne ci ba paré seni dom ak seen ñom dañuy ñew ci assister course mbam bi muy serigne ci nek ci caiss tok ci kaw tribune di ko sétal kon amul benn événement bu melni mo fi ci diwanu caiss amul kon buñ ko joxé kan lañ jox tofuñu ma caiss lañu jox kon jot nañu koy ci légui ci critère yi manam bu ne yi nga xamni ñoy bala bam yi nga xamni ñoy participer ci course bi ndax dañ dem di tan wala yow ya leen di wut
ndax dañuy bindu wala yow yaay wuti mbam yo xalé yi lima len wax c'est clair ko ku nek xam na ni deuk ak deuk yi dañu xawa genn caisse dañu sori té indi mbam dafa jafé té luñu len yatt ci auto dañ len di war ma ñu len di wama lolo taxone ma am initiative togal len ay añ xalé bu xey suba kërëm mu joggé fa ñew bu diké dinañ togg ay añ jox len boisson ak ndox mu sét ñu togg nokolu dal motax ci suba gi lañuy xey ku ñëk ñew ñu bind la comme ni ñu arrivé non lañ len di jël ndigeel ñi mo len di jël ak sama gaay di bind sen tour xalé bu ñew ñu bind sa tour jox la numéro xalé bu ñew ñu bind sa tour jox la numéro lég lég daaw sax dañ néwon duñ dawal téméré mbam daf ko bi même mu ñu nono dawal da naka téméré rek dañ té mënu ñu ci dara na xalé yi sen fête la mënu ñu xalé joggé dëkkam ñew ñu lako do dawal mais buñ sañon nak da nañu téla ñew ndax ñu mëna dawal bo gisé ñu leen di jox 2000 francs 2000 francs joggé sa dëkk ñew ak sa cioro ñewul wara déllu wat ak sa cioro té yobbu wo dara suñu xol atamu donte amuñu motax enveloppe yu ñuy jox mom lañuy dajji xalé bu yegg ci rabi bala nga départ ñu jël ñenti témèr jox la né la ñenti témèr yi sa ndampay la ci yoon wi lo gagné nak ñu jox la ko moyu kokku bu gagné wul dara yi bu ñibi añna ma sour dina yoré 2000 ci posam bu ñu amé t-shirt may ko bu ñibé xolam mëna sét loolu ñu ci jël waaw dañu tëjël ben ñu comédie rek ak do ba xam nga mbam amul comédie da ngay wax ay fayam rek pare ay fayam rek mais jeex na jeex même mbam amul comédie comédie bu la fi indi mbam na da koy comédie dafa netale histoire rek bat yi pare yalla xam na xam nga mbam ku chimie chez mbam chimie chez na xam nga kan mo service ko bañ ko ko yapp xam nga daw jeen dafa am ben boy sarat mbam la yo tak mbam mi ci sarat bu ko ne ali fu dal fu kaw mbam mi wuti bu mu rom dina la doubler han yalla xam na ko dal mu dir bu mu doubler wuti wuti bu mu djublu da lay doubler tellement que mbam mi dafa gaw waji ñew dawal mbam mi ba fekk ñu mbam ye ye mu na grand lu xew fi mën ko course mbam mu na ko ku gagne loy am mën ko lu yi ci table be publier yoy di nga am xaliss di nga am goj mu ne ma may ma dem tekki ci mbam may ma même rek grand ma dem tekki mbam may jël bé may jël né ali rek mbam ni pour départ di dox lu bari ba mbam ma tawé ba egg gërëm mu tekki ko war ko di dawal mbam mi di daw lu bari né xam nga noble mbam noble la bugul bruy bugul ay xanjang ngang ak ay musique boy bi dik dik ci top ci rang ñu no bla départ ñu ko yar fa rek mbam wol bëtu ko jakarlo tribune mu wex wex mbam mi jakarlo tribune mu wacc ñott bi mbam mi dublu fa le mëna ñok xat ko acca mbam wol bëtu ko wat jakarlo tribune bi man mo la dox leetal boy lu mu mëna mel lan la graw lu ci sul man ko ya ko gën defu ci lui ci ya ko gën mais li ma gëna neex ci course mbam ma at mënu ñëkke tudde mekk ablay wad course mbam ben xalé bi na le mbam mi ablay wad la ko tudde tribune bepp wacc ni 10000 ni 5000 ni jox boy bi xaliss boy bi bari xaliss ci minute ou rang ñu rang jappal ñu no bla départ ablay teud boy bi yëkëti ñu xam ablay teud cheikh sék na ablay do dem ablay teud no ma ablay teud mu dina bla do dem boy bi dem wutu yëp mëna ko do ko do ndax da la do ko do mbam bi lak fa la teud ba gaay dem ñu mu soko fokk tu ñuk jorom na xam na nak ci ba do nako ñak fa dé ogari donc